daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ab laafa bu ñuul nekk sa bopp ba sol njampuut bi noir ak benn caaya mu nekk ci benn seret wala sax nga gis ko ci wetu géej gi moom moomee di Ngagne Demba Touré mu mel ni kon aatuma réeroon daal dinay feeñ moom moomee nga xamante ni fan yëpp kenn gisut ko woon fenn waaye kenn déggut ko woon fenn moom moomee nga xamante ni nag moom it fan yi sax dañ koo defoon li nga xamante ni mooy dañ koo convoqué woon foofu noonee sa DIC maam division investigation criminelle waaye Ngagne Demba Touré moomee mën nañ ne jamono ji mu ngi yeewu foofu noonee sa Mali moom moomee nag yegg na fi nga xamante ni moo di Mali ne di gërëm di sant ñi nga xamante ni ñooy Maliens yi waaye di gërëm tamit ki nga xamante ni mooy Macky Sall ginnaaw bi mu yeggee foofee noonu sa Mali ginnaaw bi mu quitté fii ci Sénégal waaye moom moomee di Ngagne Demba Touré nag di wax ne maanaam li nga xamante ni daal mooy jugee gi nga xamante ni moom la jugee fii da koy fàttali daal jamono bi nga xamante ni moom la fi dëggal jóge woon 1940 Ngagne Demba Touré moomee nag ba léegi yemul ci loolu nee na daal fi mu nekk foofee noonu ci Mali mu ngi fa am jàmm bu baax waaye tamit daal mu ngi nekk ci sécurité bu baax a baax di wax ne daal ñi nga xamante ni ñooy patriote daal nañ dalal seen xel bu baax waaye Ngagne Demba Touré moom ci fàttali nag moom moo nekk li nga xamante ni mooy coordinateur national di parti bii di Pastef wala coordinateur national la jeunesse patriotique sénégalaise moom moomee ngi Ngagne Demba Touré nag ci fàttali moom it dañ koo yóbboon fi nga xamante ni moo di Matam googee waaye nee na ci message bi daal Matam googee ñu yóbboon ko ba léegi def fa li nga xamante ni moo di liggéeyam ndax nag ab jotam mayagut ko woon ndax gis ngeen yëngu-yëngu yi nga xamante ni moo am ci biir réew mi te amaane tamit bu toogoon fi nga xamante ni moo di Sénégal xëy na gars yi mën nañ ko jël si comme nañ ko woowee mu bañ a dem waaye génn na réew mi bàyyi fi njaboot bàyyi fi tamit ay am di jàmm donte nag génn gi nga xamante ni génn na ko fi neexul ko benn yoon nee na waaye nee na combat bi day wëy di continuer ba léegi.